أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di dellusiwaat ak yéen ci sunu ñetteelu numéro ci tafsir bi ñu sumb ci koorug ren gi mu aju ci saar yi nga xam ne ñoo gën a suufe féete suuf ci saari alxuraan yi, waaye itam bokk ci saar yi ëpp fayda gën a kawe. ñu soobu woon nag tàmbalee ko ci saar bi nga xam ne moom la ñuy wax suuratul fatiha, muy saar bi nga xam ne comme niñ ko waxee woon mooy aji ibbi ji, mooy li nga xam ne moom mooy ibbi kaamil bi, mooy li nga xam ne itam lépp lu nekk ci kaamil bi foofu lañ ko abrégé, foofu lañ ko tënk dëxëñ ko fa. ku xam li nekk foofa rek da ngay xam li nekk ci kaamil bi yépp. secret yi nekk ci biir kaamil bi yépp it foofu lañ ko dëxëñ. kon foofoo gën a yell ñu tàmbalee fa li nga xam ne moom mooy tafsir bi. comme ni ñu ko waxe woon démb, te mooy jàngat li nga xam ne moom mooy turi saar wi ci boppam. bari nay tur lool. ñu jàngatoon ci ummul kitaab gi ñu ko tuddee ak ummul qur'an ak as-sab'ul mathani ak li mu gën a siiwe mooy suuratul fatiha wala suuratu fatihatil kitaab. am na yeneeni kii sax yeneeni tur yoo xam ne jotuñu ko woon tudd. danañ ko tuddee ash-shafiya, mooy aji faj, maanaam loo xam day saafara. te loolu li ko waral mooy day saafara jàngoroy biir ak jàngoroy bitti ci zahir ak ci baatin. danañ ko tuddee suuratu ruqiya timit, maanaam day mocc. ndax siiw na ci xadis ba mbooloom saxaaba ma ñëwoon ca dëkk ba ñu war leen a gane ba pare daal leen di ñàkkal solo. ñu toog ca buntu dëkk ba, seen kilifa ga, waa dëkk booba seen kilifa ga jaan daat koy matt. amuñu kenn ku mën a lugg jaan ji foofu. ñu ne nañ gan yële nga xam ne sàggane nañ leen, ñàkkal nañ leen solo, nañ dem ci ñoom. ñàkkul am kenn ku ci xam dara lu mën a defar mbir mi. ba ñu demee ba foofu fekk saxaaba yi toog, ñu leen yéen est-ce que amul kenn ku ci mën a lugg ki kilifa gii de jaan moo ko matt. benn saxaaba jóg taalal loxo bi ne moom mën naa ko. te loolu kët mi ngi ko amee ci fatxoom bu mu am rek lu mu xam ci alxuraan, lu mu xam ci fatiha ji ñuy waxtaane. du caagee ne daf doon tànd comme ni ko yenn ñiy gàttal yére di ko waxe. maanaam c'est-à-dire comme ku doon tànd la pour su demee ci yonent bi ñu door a wax déet, loolu kenn du ko tànd di. maanaam nit mënul wax ne xasida sàngam day kii te yow yaa da nga koo xalaat rek noonu. ñun la léegi da ñuy fay pour ñu def ko, te daf cee charton te laata mu koy def. kon loolu dafay wane ne moom xam ne saa yu ko defee affaire bi wàcc. te nekkul lu muy tànd itam, ndax munoo wax ne da ngeen may fay nangam pour ma mocc loo xam ne wóoruma ne xaqiqatan ne su ma ko defee dara wàcc. kon kooka lim doon def lu mu xam a xam la ne fatiha day faj loolu. te loolu itam jëlewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye yonent bi musul wax ak saxaaba yi ci lenn ci fatiha ne day faj nangam. waaye saxaaba yi comme ñoo raw wali yi ci wàllu yàlla, li wali yu mën a xam ci alxuraan saxaaba mën naa xam lu ëpp loolu fuuf. bu ko soxlawul nag mën na ko bañ a jëfe. mu jàng fatiha ci tànk bi moccee ko mu wàcc ci saasi.
ñu dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow kan moo la wax ne la affaire bi du day faj loolu nu mu tuddati loolu nga mën cee déggee ne Fatiha moom faj na leneen lu dul jaan ji sax moom loolu bokk na ci aw turam waaye tey fi nga xam ne fa la ñuy tàmbalee sunu taxawaayu tey mooy baat bi njëkk ci Fatiha bi te mooy pardon bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim baat yooyu ci la ñuy taxaw tey loolu suñu ko xoolee ñeenti baat la bismi allahi arrahmani arrahim ñeenti baat yooyu nag ci ñun ni ñu ko xamee dañ na ni ñu koy tuddee mooy basmala basmala mooy bismillahi arrahmani arrahim léegi baatu basmala nag moom arab la wala lan la ban làkk la tëggin woowa wan façon tëggin la ci tëggini arab yi nga jël ay baat yu bari daggate ko mel ne ku ko yat tëgg ci aw tur ñu tuddee ko basmala nga xam ne dafa mel ne bismillahir rahmanir rahim lañ dagg ba mu sew ruuj génnee ci tur woowu loolu ci arab moom la ñu tuddee naxt mooy yett dafa mel ne jumla ji li muy gudd gudd dañ koo yett ba mu yem ci ñeenti araf yi basmala loolu nag laata lislaam di ñëw mën nañu wax ne amul woon la amoon laata lislaam di ñëw loolu murakkab idaafi la bu ñuy nisba maanaam boo bëggoon wax abdu shamsi nga taqale ñaari kii tuddee ko daati wax abshami wala abdu daari nga wax abdari loolu moo jotoon a am ci mbir yu ñuy jaxase di ko boole lislaam nag bi mu ñëwee ñoom ñoo def tawassu boobu yaatal googu ci mbir mi jël jumla joo xam ne dafa bari lu ñu koy wax bismillah rahmaan li ñu koy wax bari na ñu jël jumla jooju dajale ko tëgg ci aw tur nga xam ne tur woowu suñu ko waxee rek dafay aju ci li nga xam ne moom mooy phrase bu gudd boobu nga xam ne léegi fu ñu waxatee basmala da ngay xam ne bismillahi rahmaani rahim lañ ci jublu loolu la ñuy tuddee naxt am na ñu koy tuddee al ishtiqaaqul kubbaar loolu nag yemul ci bismillahi rahmaani rahim rek waaye ci baat yi nga xam ne lislaam indi na ko te ñu koy wax lu baree bari yooyu yëpp dañ ko ciy tëgg moo tax waykat ba di wax ne qawmun ala al islaami lamma yamna'u ma'unahum wa yudayi'u tahlila muy tagg aw nit ne ñoom ci lislaam lañu sax duñu sàggane mukk at tahlila mooy lan laa ilaha illa allah baatu laa ilaha illa allah boobu nga xam ne saa su nekk nit di ko wax ñu yett ko tëgg ci aw tur ñu koy wax tahlil wala ñu koy wax haylala naka noonu la Umar ibnu Abi Rabi'ata di waxee ne ba muy tagg Layla di wax ne laqad basmalat Layla ghadata laqituha ala habadha dhaka alhabibu almubasmilu basmala mubasmilu nga xam ne masdar bi nekk basmalatan basmalat Layla mooy Layla wax na bismillah kon cosaan bi sax moo doon bismillah kese moo doon mbir mi ndaxte bi ci bismillah kese la yemoon ñii ñëw ca gannaaw nag ñoo ci yokkaat arrahmaani rahim bi boole ko ci mais buñ ne basmala mooy bismillah rek
ñu gën a yaatal nag wax ne basmala mooy bismillahi rahmani rahim. bismillahi rahmani rahim jooju nag wala boog basmala jooju boroom xam-xam yi wax nañ ne yemul ci basmala yi kese danañ wax sabxala mu tekki lan subhanallah. baat yi nga xam ne dañ koy wax lu bari xay ala muy xayya ala salaa. xawqala mu jël baati laa xawla wala quwwata illa billah. xamdala mu jël alhamdulillah. hallala mu jël laa ilaha illa allah. jayala mu jël ju'iltu fidaaka. ak yow bare bare yoo xam ne l'islam moo ko fi indi te dañ koy utiliser lu bare bari. comme dañ koy utiliser lu bare bari te wax ju xaw a gudd la wala phrase bu am ay baat la ñu jël baat yooyu rek dammate ko jël ko tënk ci ab baat. am luy tuddee lii xëy la foo ko déggee rek xamal ne laa ilaha illallah la. basmala foo ko déggee bismillahi rahmaani rahim la. xasbala foo ko déggee xasbunallahu wa ni'mal wakil. sabxala foo ko déggee subhanallah la ak yu mel noonu. moo tax ngay dégg werdkat yi di wax ne dama am dogub basmala bu may def wala dogub xasbala bu may def ak yu mel noonu ak dogub xawqala bu may def ma ngoog. basmala ji nag lu tax ñun jàngatuñ ko comme kuy jàngat fatiha moo di ne basmala day ñëw ci saar bu nekk maanaam saar bu nekk dafay tàmbalee lan bismillahi rahmani rahim. kon bu ñuy jàngat bismillahi rahmani rahim dañuy jàngat bismillahi rahmani rahim en tant que moom mooy lan nga xam ne jàngat googu fatiha bi da ciy dugg ak yeneen saar yi yépp taxawaay ba mu fa am. te comme boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci ne ndax moom dañ koy compter mu nekk ab laaya moom basmala jooju bismillahi rahmaani rahim dafay nekk laaya ci saar bu nekk wala aaya la ci fatiha wala nekk na aaya ci fatiha kese te nekku ko ci yeneen yi wala nekkul aaya ci benn saar. loolu boroom xam-xam yi dañ cee wuute dinañ ci ñëw. comme loolu am na nag wuute boobu am na te basmala fu nekk lañ koy gis ci saar bu nekk daf caa am kon nag ki nga xam ne moom mooy def tafsir wala moom mooy firi alquran war na jéem a xam maanaay basmala jooju bismillahi rahmaan lu muy tekki ak lanay atteem ak ban taxawaay la am ci saar yi nga xam ne moom lañ koy ibbee. loolu nag gëstu boobu dañ koy séddale ci ñetti xaaj bu njëkk bi mooy basmala est-ce que aaya la ci tàmbalima saar yépp wala déet. loolu mooy lu njëkk li. ñaareelu mbir bi mooy di jàng basmala laata ngay jàng benn saar loolu lan mooy àtteem. mooy suñ jógee ci ne aaya la wala du aaya ki yépp la ci borom xam-xam wax ba noppi waaw léegi di ko jàng nag bala ngaa ibbi benn saar nga wax bismillahi rahmaani rahiim ba door a jàng saar boobu loolu lan mooy àtteem ci diine. ñetteelu gëstu bi mooy maanaay basmala ci boppam maanaam baat yi lan lay tekki. suñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy gëstu bu njëkk bi te mooy est-ce que basmala aaya la ci alquran aaya la ci tàmbalima saar yi wala déet. loolu dañuy gis am na loo xam ne ñaari mbir yoo xam ne nit ñi mosuñu cee wuute. nit ñi mosuñoo wuute boroom xam-xam yi ci ne bismillahi rahmaani rahim baat yooyu di ñeent baat yooyu baati alquran la te dafa nekk ci biir alquran. boo demee ci saaru namli ci fanweereelu aaya da ngay gis mu ne innahu min suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim. kon baatu bismillahi rahmaani rahim kenn wérantewul ba xam alquran la wala déet. loolu kenn du ko wérante loolu ñépp ñoo ci dëppoo
naka noonu itam noonu lañu dëppoowee ne am na saar boo xam ne ci biir alxuraan moom amul basmala muy suuratu tawba léegi nag wuute bi fan la nekk wuute bi kon nekkul ci ne maanaam ndax basmala aaya la ci alxuraan wala déet loolu wuute wuñ ko li ñu wuute mooy tàmbalima saar boo dem da nga fekk ñu bind basmala basmala boobu ñu bind ci buntu ba nag nga xam ne danga koy wax ba pare door a jàng saar bi est-ce que basmala jooju aaya la ci saar booba wala déet loolu benn la est-ce que basmala jooju nga xam ne moom la ñuy jàng door a jàng saar bi bala ñoo jàng ixlaas ñu jàng bismillahi rahmaani rahim qul wallahu ahad wala nga ne bismillahi rahmaani rahim qul yaa ayyuhal kaafiruun wala bismillahi rahmaani rahim qul a'uudu bi rabbin naas wala bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim yooyu ngay wax aaya la bu ñuy compter ci saar boobu ngay jàng wala mbir la moo xam ne rek danga koy wax pour ubbi li nga bëgg a jàng fii la wuute bi nekk loolu nag suñ ko jàppee noonu da ngay gis ne wuute bi am na ca nga jël imam Malik ak al imaamul Awzaa'i ca Shaam ak fuqahaul Madina yi ak fuqahaul Shaam yi ak Basra yépp boo ci génnee kenn rek muy Abdullahi ibnu Amr ibnu Hisham dëkk Médine ñeneen ñépp ci dëkk yi ma wax dañoo d'accord ci ne basmala du aaya ci benn saar maanaam basmala du aaya ci fatiha duñ ko ci compter duñ ko compter ci suuratu beneen waaye nag moom basmala baat yooyu baati alxuraan la ndax mi ngi nekk ci suuratu namli dañ koy indi ngir di ko ubbee saar bi waaye du aaya ci saar biñ koy ubbee kenn du ko compter loolu la boroom xam-xam yi ma wax loolu la ñu wax al imaamu Shafii ci lenn luñ jële ci moom ak imaam Ahmad ak Isxaaqa ak Abu Thawr ak waa Makka ak Kuufa ba mu des Abu Hanifa ñoom dañoo wax ne basmala aaya la mais ci fatiha kese la nekk aaya maanaam kenn du ko compter ci suuratul namli wala suuratul qasas wala suuratul shuara wala suuratul falaq wala suuratul naas yooyu basmala du fa aaya waaye fii di suuratul fatiha bii nag basmala aaya la ci maanaam dañuy compter ne bismillahi rahmaani rahim benn aaya go nga ne alhamdulillahi rabbil alamin ñaar noonu ba saar bi jeex waaye yeneen saar yi ci alxuraan yépp nag basmala dañ koy ibbee saar ba mais kenn du ko compter aaya foofa loolu la ñooñu ma wax loolu la ñu wax mooy ne aaya la mais ci faatiha kese am na beneen wax buñ jëlee ci Abdullah ibnu Mubarak ak jëlee nañ ko ci imam Shafii itam mu wax ne aaya la ci bépp saar boo gis ñu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim xamal ne am nga benn laaya ak leneen loo ca yokkaat loolu nag ñetti wuute ngoog am nañu ne du aaya ci benn saar kenn du ko compter lu ñuy ibbee la pour dugg ci saar bi danga koy wax pour dugg ci saar bi waaye kenn du ko compter benn laaya am ñeneen ñu wax ne basmala aaya la mais ci faatiha kese la nekk laaya yeneen yépp kenn du ko compter am ñu wax ne aaya la fépp muy faatiha muy feneen loolu nag xëy na bu ñu bëggee indi li nga xam ne mooy sukkandiku kaayu gaa yi dana bari lool ndax ku nekk borom téere bi indi na fa nga sukkandiku ba wax sa wax yooyu ak lay say lay ca mbir ma yooyu yëpp dañ koy tëb moom Ibnu Ashur moom mooy ñëw ca njeextal la wax ne li nga xam ne moom mooy li mu jàpp ci masala mi
moo di ne dafa jàpp ne basmala dañ koo bind ci tàmbalima saar bu nekk ngir tàqale saar bu nekk ak moroom ja maanaam ngir ñu xam ne suuratul falaqi de bu ñu waxee bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad nga xam ne fii la mbir mi tàmbale waaye nag la ñuy tàqalee diggante saar bu nekk ak morom ja ñu bañ koo def leneen lu dul alxuraan moo tax ñu jël baat ya nga xam ne moo amoon ca biir alxuraan te mooy bismillahi rahmaani rahim jooja ñu jël ko di ko baamu nag ci saar bu nekk balaa ñu koo tàmbali ñu wax baat yooyu ndax yonent bi dafa waxoon ci xadis ne bépp mbir moo xam ne mbir mu am fayda la te tàmbalee wuñ ko bismillahi rahmaani rahim mbir mooma barke ba dem na te kenn mënul wax ne alxuraan wala njàngum alxuraan nekkul lu am fayda te kon li xadis bi wax mooy de soo ca jàngul bismillahi rahmaani rahim ba ngay tàmbali kon su boobaa loolu barke ba ca nekkoon danga koy ñàkk ngir bañ a ñàkk loola rek moo tax ñu def ci saar bu nekk laata ñu koy tàmbali ñu wax bismillahi rahmaani rahim waaye loolu ab wuute bu baree bari la ci diggante boroom xam-xam yi ci wàllum basmala aaya la wala du aaya loolu sax moom mooy dem ba indi ne est-ce que dañ ko war a jàng ci biir julli gi wala wareesu ko jàng waaw dañ koy yelu wala duñ ko yelu su boobaa loolu dafay delluwaat ci wuute bi ñu waxoon léegi xam nga ñi waxoon ne aaya la fépp ñooñu ni jàngee yeneen baate alxuraan noonu lañ koy jàngee ñi waxoon ne du aaya ci alxuraan du aaya ci bopp saar yi ñooñu duñ ko jàng bu ñuy tàmbali fatiha ñi nga xam ne dañ ne aaya la ci fatiha kese te mooy al imaamu Shafii yeeg yooyu ñooñu jàng bismillahi rahmaani rahim baat yooyu nga wax ko ca kaw booy biral nga biral ko ak alhamdulillahi rabbil alamin loolu day nekk benn mbir day war comme ni nga xam ne noonu la jàng fatiha bi yëpp waree waaye loolu dafay indi wuute dafay indi wax bu baree bari ci tafsir bi moo tax ñu gis ne dañ ko sute pour mën a gaaw a àgg fi ñu jëm am na beneen wuute boo xam ne tamit bëgg nañ koo junj ci mbir mi mooy jàngkatu alquran yi ñoom Warsh ak Hafs ak Qaaluun ak Shu'ba yu mel noonu am nañu wuute ci nit ki bu jeexalee benn saar doon jàng benn saar ba jeexal ko ba war a dugg ca beneen ba diggante boobu basmala jooja da koy jàng wala mën na koo tëb dugg ci beneen saar bi directement loolu da ngay gis ne Warsh la mu jëlee ca Naafi' may sëriñam ak la nekk ca qiraatu Ibn Amir ak Abu Amrin ak Hamza ak Xalaf ñoom ñëpp ay jàngkatu alquran lañ am ay qiraa ñoom dañoo gis ne nit ki du wax bismillahi rahmaani rahim ci diggante ñaari saar yi bu génnee ci bii rek mën na génn dugg ci beneen bi directement ñu ne loolu li tax mooy bismillahi rahmaani rahim jën ca binduñu ko ca pour mu tàqale ñaari saar yi dañ ko caa bind pour ne balaa nit a tàmbalee jàng saar na ko jàng kon ba nga tàmbalee jàng sa saaro ba jàngoon foofu bismillahi rahmaani rahim yeneen bismillahi rahmaani yi ngay romb ci yoon wi yëpp doy na ndax pour tàmbali rek la woon du woon pour tàqale ñu ne bu doon saar yi bismillahi rahmaani yi ya ca nekk pour tàqale ñaari saar la kon fatiha du am bismillahi rahmaani ndax fatiha amul saar bu ko jiitu te moom am na bismillahi rahmaani rahim loolu leen la ca la ñu sukkandiku ñoom Qaaluun la mu jële ca Naafi' may sëriñam itam ak Ibnu Kathir la mu wax la nekk ca njànginam ak Aasim ak Al-Kisaa'i ak Abu Jaafar ñoom nag dañuy wax bismillahi rahmaani rahim suñu génnee ci saar di dugg ci beneen ba faaw dañuy wax bismillahi rahmaani rahim ba mu des nag diggante Lanfaal ak Baraa ndax foofu moom dara nekku fa waaw loolu nag ñoom lañ ca def rek mooy dañoo topp ni kaamil bi doxe
ñu gis ne comme dañoo bind bismillahir rahmanir rahim ci kii bu nekk laata ngay dugg fu nekk da ngay def loolu ndax bismillahir rahmanir rahim yooyu dafa tàqale saar bu nekk ak morom ja kon booy dugg ci saar bu nekk da ngay jàng bismillahir rahmanir rahim loolu lu mënul woon a ñàkk la ñu junj ko ñu war a ñëw nag ci bismillahir rahmanir rahim ci boppam mooy lan bismillahir rahmanir rahim loolu nag suñ ci ñëwee dañuy gis ne bismillahir rahmanir rahim wax ji dafa tàmbalee jaar ak majruur bismillahi baa ju ñu jar ci suuf ju ñu maas ci suuf teg ca siin miim door a indi turu yàlla bi loolu nag ci naxu jaar ak majruur lañ koy tuddee loolu nag laa budda am na lu ko jiitu léegi nag werante bi nekk ci lan moo ko war a jiitu xam nga su ma nee ci biir kër gi kese loolu jubul faaw am na wax ju ko jiitu am na baat bu ko jiitu maa ngi dugg wala dugg naa wala maa ngi kii wala nangam wala nga dema ci sa doole wala ci sa xam-xam loolu mënul jub boo nee ci sa nangam rek am na loo jiitu lu jiitu loo waroon a wax wala loo bàyyi loo xasaf loo dindi lu bokk ci wax ji te ñëwul loolu nag mën naa calculer ne li nit ki bëggoon wax de banaan ci sa doole mooy dafa bëgg a wax ne sukkandiku naa ci sa doole wala yéemu naa ci sa doole wala nangam ak nangam waaye mënuñoo tëb rek wax bismillahi ci turu yàlla déet ci turu yàlla lan faaw am na lu nit ki bàyyi faaw am na mahzuf ju nekk foofu mahzuf ji lan lay doon nag foofu la wute ba di nekk ndax damay wax ne aqra'u maa ngi jàng bismillahir rahmanir rahim ci turu yàlla sukkandiku ci turu yàlla wala damay wax ne abtadi'u maa ngi tàmbalee wala maa ngi doore bismillahi ci turu yàlla lu ëpp ci li ñuy calculer foofu nag ñaari baat yooyu la abtadi'u wala aqra'u wala quulu ñu ne yàlla moom mooy wax ne yéen doomu aadama yi quulu wax leen bismillahir rahmanir rahim waaye li ñu war a xam moom mooy bismillahir rahmanir rahim kese mënu faa nekk faaw am na loo xam ne moom la ñuy calculer door a dugg ci bismillahir rahmanir rahim boo demee ci sufiyanke yi nag ñoom dañuy wax ne du nekk maanaam ay wax ak wax ju ñuy wax wala fi'l di ko jiitu ak jëf waaye la ko jiitu moom xabar la ci mubtada ja moom la ñu xadaf li fi nekkoon mooy ibtidaa'ul aalami wala iftitaaxul aalami bismillahir rahmanir rahim maanaam adduna bi li koy amal ak li ko ibbi ak li ko yëngal lépp turu yàlla la moo leen yëngal maanaam moo leen di doxal itam ku nekk ak la ngay calculer foofu kon waaye li fi nekk mooy ci turu yàlla waaye la ñuy calculer nag ku nekk ak li nga xam ne moom nga jàpp ne loolu mooy li nga xam ne moom moo fi nekkoon li tax ñu xasaf dara nag bàyyi fi lii kese ngir ne li ñuy wax ci alxuraan ne lu nekk mën na koo yanu wala ma àttan na lépp xamaalu awjuh comme niñ koy waxee moo tax yiñ ci calculer yépp ne moo fi nekkoon yooyu yépp dafay mën a nekk maanaam jub na ñu wax ne maa ngi jàng sukkandiku ci yàlla sukkandiku ci tur yàlla bismillahir rahmanir rahim aqra'u bismillahi jub na itam ma wax ne abda'u bismillahi abtadi'u bismillahi wala qulu bismillahi wala qul bismillahi yooyu yëpp wala li gaay yàlla yi di wax moo ne adduna bi doxalinam ak yëngatoom ak dalam yépp mi ngi aju bismillahi ci tur yàlla yooyu yépp ñoo mën a nekk xasaf dara nag ci diggante jaar ak majrur loolu bari na sax ci alquran
alquran mi ngi wax ne fa alqaw xibalahum wa isiyahum wa qaalu bi izzati firawna inna la nahnu alghalibun mën naa wax ne bi izzati firawna foofu kenn mënutoo wax ne bi izzati firawna rek daal dem waaye am na lu ñu wax ñoom waat ñoo ngi waat bi izzati firawna ñoo ngi waat ci màggaayu firawna ñoo ngi waat boobu nag dañ ko xasaf dañ ko fee jëlee naka noonu ñoom jaahiliya daanañ wax ñoom yéeféer yi bismillaati wala bismil uzza nga xam ne majruur ja wala bokk la jiitu jaar ak majruur ja dañ ko xasaf waaw léegi nag baa jooju nga xam ne moom moo fi nekk nag li nga xam ne moom lañ koy duppee ci ay maanaa dafay bari maanaam baa ji nga xam ne moo war a jar ab tur wala damir baa jooju dafa am ay maanaa yu bari baa dana tekki lu ñu tuddee isti'aana bil bastain wa addi awwid alsiqi waaw loolu la Ibnu Malik wax baa dana tekki taawid maanaam weccoo mbir ci mbir ishtarawu dalalata bil huda baa jooju dafa tekki weccee maanaam dañoo jëndee nangam ci nangam ci googu nag mooy baa bi mooy baa dana ñëw tekki leneen tekki isti'aana sukkandiku ci dara loolu baa ji dana ko baawu bismillahir rahmanir rahim ji dana ko tekki maanaam li yàlla wax ne bismillahir rahmanir rahim mooy maa ngi sukkandiku atamidu bismillahi maa ngi sukkandiku ci turu yàlla pour mën a taxaw pour mën a def li may def dana tekki ilsaaq taqale ñaari mbir te duñ tàqali ko ba abadan boobu tamit baa ji dana ko kii li may def ak lépp dara du ci tàqalikoo ak turu yàlla maanaam lépp ci turu yàlla lay doxee musaaxaba mulaabasa ak yeneen taadiya zahaba allahu bi nuurihim zahaba laazim la te day jël day laal ca mafuul ja ndax baa boobu moom moo ko ci yóbbu ak yu baree bare waaye baa ji nag li gën a notu nag ci lan mooy maanaawam moom bismi googu baa jooju lay maanaawam dëgg-dëgg la ca gën a notu mooy danañ ko tuddee baa ul musaaxaba wala ilsaaq danañ ko tuddee tamit baa ul isti'aana maanaam baa jooju sukkandiku lay jariñ wala maanaam sukkandiku la yor wala ñu ne maanaam tàqaloog dara te duñ tàqalikoo la yor ak yu mel noonu ismi nag mooy lan ism dañoo wax ne bismi baa jooju wax nañ ko ba noppi léegi nag mu des ismi ismu ci boppam mooy lan ñu ne ismu ab baat la boo xam ne dafay tegtale jëmm jooju nag lu ñuy làmb di ko daj la wala lu ñuy xel di ko xalaat lu xel di daj la wala lu loxo di laal la loolu la tur di jariñ tur boobu kon mën naa nekk lu am xel mën naa nekk lu ko ñàkk mën naa nekk luy dund mën naa nekk loo xam ne lu dundul la miir buñ ne aljidaar loolu tur la baatu aljidaar tur la lan moo tax mu nekk tur mooy baat la boo xam ne dafa tegtale jëmm mooy miir bi buñ ne al aqlu xel baatu al aqlu baat la boo xam ne dafay tegtale jëmm te loola mooy xel waaye loola du lu ñuy làmb di ko daj tur mooy loolu maanaam ismu mooy tur mooy loo xam ne dafay tegtale jëmm moo xam lu ñuy làmb daj la moo xam lu ñuy xellu di ko xalaat baatu lisim nag werante nañ ci lan la jóge boo demee ci basri yoon yi ñoom dañuy wax ne ismu mi ngi jóge ci sumuwu mooy ak yëkkatiku comme tur nag dañ koy maanaam dañ koy tuddee wala boog dara dañ koy tuddee loo xam ne lu kawe lay doon loola tax na ñu jël baatu sumuwu di ko tuddee lépp loo xam ne bëgg nañ ko jox ak mandarga rek te mandarga foo ko fekk day kawe moom lay tuddee al alam
loolu ñu jël sumu gi tuddee ko baat boobu ci lañ daggee isim loolu la ñi nga xam ne ñooy basri yu yi loolu la ñu wax su boobaa ñetti arafa fi nekkoon siin ak miim ak waaw ñu dagg waaw gi te moom mujj ci araf yi kon ñaari baat rek a fi des ñaari araf rek a fi des muy siin akuk miim siin gu ñu maas ci suuf wala gu ñu maas ci damma ak miim gu ñu sukkuun su ko defee nag comme dañoo xasafoon ak waaw ca araf bu mujj ba ñu remplacer ko ak alif ci tàmbalima baat bi kon am nañ alif am siin gu ñu damma ak miim su boobaa isum moo fi nekk ñu jël sukkuun gi nekk ci miim gi mujj daal koy teg ci digg bi jël dammaam jooju indi ko ci bu mujj bi su boobaa ismu daal taxaw ñoom noonu la ñu gisee ne noonu la mbir mi kiiwe kon ci li nga xam ne moom la basri yu ni wax moo di ne ismu moom ci sumu la jóge ñeneen ñi seen doom bàjjan yi di kuufi yu ni ñoom dañoo wax ne isim jógewul ci sumu ndax lan moo di ne léeg-léeg ñu tuddee mbir loo xam ne lu ñàkk fayda la waaw loolu la waykat bu doon ne kada fajaari alamun lil fajara léeg-léeg ñu jël benn mbir tuddee ko dara loo xam ne loola lu yées la sax moo tax ñu ne kon isim ñoom ci kuufi yu ni mi ngi jóge ci sima la jóge sima mooy ak màndarga tur màndarga la buñ nee diw taala kebe maanaam baat boobu dafa màndargaal benn jëmm yoo xam ne suñ ko gisee rek loola dafay aju ci kawam maanaam da ngay gis rek xam ne sëñ Mbàkke Jóob nga xam ne boo waxee baat bi rek dafa am jëmm ju muy tegtale màndarga la ci jëmm jooja sima nag boo ko yóbboo ca cosaanam was mu moo fa nekkoon wasama yasimu sima wasama jooju nag ñu jël waaw ja daat koy dagg def ko alif wax ja jeex ñoom noonu la ñu gisee ne noonu la mbir yi tëdde kon isim loolu mooy cosaanam basri yu ni dañoo wax ne ci sumu la jóge ci ak kawe ak ku yëkkatiku ñeene isim ci sima la jóge maanaam màndarga léegi nag loolu mooy cosaanal tur ism fii nag alquran tàmbalee wax ne bismillahi te waxul billahi lu tax muy dugal isim ci diggante bi ci yu bare bari boroom xam-xam yi ne loolu lépp boo ko seetloo lim lay jox mooy lépp loo xam ne mbir mu ñuy jaamoo yàlla la ay jëf la joo xam ne dañ koy jaamoo yàlla wala dañ koy def ak jëf la ju ñuy def di ci jokkale yàlla duñ jël jëmmi yàlla def ko directement faaw ñu doxale ci isim baatu isim moo tax dañuy wax ne yàlla day wax ne fakulu mimma zukira smullahi kenn wax zukira smullahi faaw mu dugal ci baatu lisim ndax ba jëmmam ji nga xam ne mooy allahu loolu la dul taqaleeg jëfi doomu aadama ji waaw moo tax mu ciy dugal baat boobu naka noonu lay waxe wa ma lakum alla taakulu mimma zukira smullahi faaw mu dugal ci baatu isim lépp loo xam ne nag jëf la ju ñuy barkeeloo ak di ca sàkku barke yépp dañ ciy dugal isim maanaam iqra bismi rabbika naka noonu ak yu baree bare waaye mbir moo xam ne nag dañuy màggal yàlla ak di ko dàqal lépp luy manqué mën nañoo def directement wax ne sabbixhu wa adbaara sujud wa min al-layli fa sabbixhu ak yeneen loolu lépp dafa aju ci li nga xam ne moom mooy maanaam ak lisim léegi nag loolu mooy bismillahi arrahmani rahim maanaam lu jëm ci baatu allah nag ak arrahman ak arrahim yooyu yépp nag dañ koy aj ba àgg ca ndax ci biir saar bi dafa am baatu allah mooy alhamdulillahi
fa lañuy tasee lan mooy allah ci boppam am na fa tamit arrahmaani am fa arrahimi moo tax dañuy doyloo foofa buñ ca yeggee ñu tasee ko foofa insha allahu taala waaye baat bii di bismillahi rahmaani rahim nag moo tax ñuy wax basmala wax ju bare bari moo ci aju borom xam-xam yi wuute ci te wuute yooyu moom lañ doon jéem a tas foofu waaye bokk na ci li nga xam ne daal nitu yàlla yi dañ koy wax ñu ne li tax alxuraan tàmbalee kasara moo di ne kuy yegg ci yàlla wàcce sa bopp moo la fay yegge maanaam suufe jaar ci suuf loolu moo lay may nga mën a yéeg moo tax araf bi njëkk ci alxuraan dañ koo kasara ci suuf ngir wane ne tawaadu mooy martaba bi nga xam ne ci la nit di jaar ba yegg ci yàlla wàccee sa bopp am na yeneen boroom xam-xam yu wax ne li tax yàlla melal boppam ñetti melokaan ci tàmbalima bi dafa bëgg woon nasaraan yi ne leen yéen ñi jàpp ne Isa yàlla la yaayam nangam la ak yàlla ñuy ñett mu bëgg leen a woon ne yàlla lu turam yi bari benn jëmm la kenn la donte ay turam dafa bari lool donte ay jikkoom ay melokaanam dafa bari lool waaye yooyu yépp nag musammayaat yi kenn la waaw loolu mooy li aju woon ci wàllu basmalaak yu mel noonu suba nag ci dañuy dugg ci baatu alhamdulillahi ñu génnee nag tawxiid bi nekk ci alhamdu ak lan mooy allah ci boppam su ko defee loolu mooy nekk darsu suba bi insha allahu taala ñu ngi jégglu guddal gi du ci yàq dara jàpp naa ne ñi fi nekk ñëpp ay boroom xam-xam lañ te lii ak nafar lay doon ci ñoom su ko defee même ñi nga xam ne sax daanaka am na yuy bees ci ñoom su ko defee loolu dafay nekk loo xam ne xéewal lay doon insha allahu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu